fii sëñ Abdou Khafor jógee itam ñu ñëw ci sëñ Bey bi fi sëñ Abdou Khafor jógee doomam ju baax ji di sëriñ Moustapha Imam wuutu ko moom it gis nañu ne fu ni waajuram fonke woon bés bi nu ko raw la ko fonke na ma ko daan defee itam mun nañu wax ne tey jii nu ko raw la koy defee muy sëñ Moustapha ndax mun nga ñu ñëwal tuuti rek ci sëñ Moustapha bi fii sëñ Abdou Khafor jógee. jërëjëf xanaa ñu jéem ci. di sant sunu waajur yi ci leeral gi nga xam ne def nga ko ci sëriñ Abdou Khafor. fi ñu ciy dugge rek fi nga xamee ne dugg na Mbawor man seere laa ci te moom ñi mu wax ne loolu xëy na ma xam ci dara sama maam Moustapha Bey bi nga xamee ne waajal nañ jëmm jooju Sëriñ Tuubaa waajal na ko mu jaar ci cosaan yi fii nii mu ko waxee ñëw ci sëñ Basiiru moom Sëriñ Tuubaa Sëriñ Basiiru moom Sëriñ Tuubaa nag moom fekkoon na bat la googu nga xam ne mooy maam Moustapha Bey mii sunu maam Mandiaye Biram Bey mi nga xam ne mooy way juróom da koo yabaloon ci Sëriñ Tuubaa ndax sabab bi dañ koy tënk rek ndax mbir mu ne dañuy xaw a xam lu ko waral mu demee ci Sëriñ Tuubaa fekk ko gànnaar sëriñ bu mag bi ci boppam mu ñëwaatee ci tënk boole koog sëñ maam Moustapha Bey sëñ Basiiru Mbàkke sëñ Abdou Khafor Sëriñ Tuubaa boole koog moom sëñ Basiiru moom itam daal di topp loolu ba bi mu waajalee sëñ Abdou Khafor mu jël ab leetar yónni ko ci sama maam fekk sama maam Moustapha Bey moom moo demoon fekk Serigne Touba gànnaar Serigne Touba defal ko la mu defal ñu ñëpp ndax Serigne Touba ku fi ma sa dem mu defal la looloo sababu Serigne Abdou Khafor sëñ Basiiru yabal ko Mbawor ci sama maam Moustapha Bey alhamdulilah ñu siggi ci lool nag ñun adduna bi yëpp waaye rawatina nii mu ko waxee muy Mbawor dañ koy tënk waaye liggéey bu rëy bi nga xam ne def na ko Mbawor ci jukkoom yu rafet moom sëñ Abdou Khafor ci njàmbaaram ndax booba Mbawor tund la woon woo xam ne ceddo yi dañu fa bari woon ceddo bu ñu koy wax mooy booba lislaam day dugg si ndànk-ndànk am ñu réer bi mu si dugg see foofu defar rek la fa nekk moom sëñ Abdou Khafor da yàlla dogal loolu dañ ci doon dugg si ci li mu wax rek waaye ñu ñëw nag ci jëmm ji nga xam ne mooy Serigne Moustapha bi nga xamee ne sëñ Abdou Khafor def na liggéeyam ba làqu sëñ Moustapha Mbàkke imaam nag di taawam toogaayam tabaarakallaa kooku lu way juram defoon da koo yokk ci fànn yëpp nag day émission boo xam ne tënk rek lay doon waaye ci fànn yëpp mooy ci mbokk yi dafa ñëw li sunu boroom wax ci jullit yi muy nañu bennoo boo demee Mbawor sëñ Abdou Khafor amul woon kii amul woon def nañ ñëpp samay taalibe lañ sëñ bi ci boppam noonu la fa doxe dañ ko naa boroom soppee moom ñëpp la bëgg ñëpp la bëgg moom sëñ Saayma baax waaye way juróom nag noonu la meloon ba ci gàmmu gii sama maam mi nga xam ne moom xaadir la woon muy maam Masamba Ndiir nga xam ne daa jamonoon toog sëñ Abdou Khafor ci Paal Mbawor moom xaadir la woon waaye daf doon ànd ak i taalibaam ak i tabalaam di ñëw ci sëñ Abdou Khafor ngir wane ne moom dafa yaataloon lislaam bi ñëpp benn la woon sëñ Safa Imaam ñëw yokk loola ndeysaan ci sama kanam man mii ba léegi maay ànd ak xaadir yooyu ndax sama maam boobu day xaadir ñuy ñëw ci sëñ Safa Imaam tëgg seeni tabala day wax ne day barkeelu ci li sëñ Abdou Khafor doon def ndeysaan sëñ Safa Imaam nag jikkoom jikko yónent bi rek jikkoy Sëriñ Tuubaa rek
doxiinam dafa rafet dafa mën a terale dafa mën a cërale waaye nag day ko am cër ndax moom itam dafa muritu Mbàkke la sant nag waaye yoon wi li ñëpp di wax ne li fi maye du sant da ngay liggéey da ngay muritu moom daa muritu sëñ Basiiru Mbàkke moo ko tarbiya moom da wax na ma ne tiib fa la muritoo sëñ Saa Mbàkke imaam wane na biri sëriñ Abdou Khafour ci Mbawar waaye ak fépp nag yokk googu dem na bay day cërale day seexale man tey jii seeralaa ci maam Moustapha Bey maa xam ne moo fekk woon Sëriñ Tuubaa sëñ Abdou Khafour mu yabal ko mu ñëw sëñ Saa imaam bi mu ñëwee ci yokk gi mun nañ ne ci wafaan ni yëpp waaye man mii seeralaa ci yokk gi ndax tey jii daf ma booleeg mbooloo ci Ndakaaru gi ak fépp mbooloo moo xam ne la Sëriñ Tuubaa bëggoon rek ca la ñu ne muy jàng alxuraan jàng xasida waaye Ndakaaru lañ juddoo nag waaye loolu liggéeyub Sëriñ Safaa imaam la waaw loolu nag firnde si sax dafa feeñ tey ci studio bi waaw ndax bi ngay ñëw am na ci ay taalibe yu jaayante ak yow ngir ngeen ànd liggéeyal Sëriñ Tuubaa ñu ngi ñii ci biir studio bi ñoom it ñu ngi rafetlu bu baax a baax seen teewaay te ñooñu ci keppaaru Sëriñ Saa Mbàkke imaam ci lañu jàng fii ci Ndakaaru alxuraanul karim ba tey ñooy wàcce kaamil yi fii ci dëkk bi ci Ndakaaru demuñu benn daara ci daara sëñ bi fii ci Ndakaaru ashaabul jannatil firdawsi ci la sëñ Abdou Khafour bëggoon muy alxuraan ak xasida dañoo mas di jàng ci këram muy ñi nga xam ne sëñ bee leen yar muy ashaabu yi muy kuréelu xasida yi Abdou Khafour diglu njàng mi te booba gën nañu ndawe lool njàng mi neex ko lool ku ñuy wax sëñ Modou Ngom la woo mu ñëw mu ne ko yokkal ma rajo yi moom sëñ Abdou Khafour ci bëgg xasidaam bëgg alxuraanam mu ne di bët setee ci la ne ci la woolu sëñ Safa imaam sëñ bi woo ma ñëw ñu toog nii sëñ Abdou Khafour ne bu màggal jotatee ñii nañuy ñëw di ko defal si fii xasida yi ba bët set te booba fekk na ko de ku dib jàngkat jaar na ci keppaaru sëñ Abdou Khafour ndax sëñ Abdou Khafour dafa bëggoon xasida daf ko bëggoon yar na jàngkat bu nekk noonu sëñ Moustapha melit mu yar nag alali boppam yoo xam ne ñii moom du ñu ko war mukk ci àdduna ndax war mooy mu yar la defar la ba këfin mu soxla la ca bés ba gisatu la fekk taal na la dëgg la léegi nag mu taal nag ñoo xam ne ñii moom gàmm gii rek ba muy taw ci taw bi ca lay sotti ci ñoom ñu koy jàng xasida loolu lépp nag ci jëmmaluk sëñ Saa Mbàkke imaam ndax nag lay rey ci gàmmu Daaru Minam wuutu fi bàyyam loolu ci yokk gi la bu la bokk waaye bu ñu duggee biir Mbawar jëfi sëñ Moustapha Mbàkke imaam lépp day dellu si jëfi sëñ Abdou Khafour ndax man nii sëriñ Taala Fari Bey mooy sama baay mu teel noo jox sëriñ Moustapha Mbàkke imaam waaye sëñ bi bëgg doomu aadamaam ak yërmandeem ak sagalam dalay sagal ba nga defe na yow la te loolu ci sëñ Abdou Khafour la ndax lépp luñ fi wax rek ngir sëñ Abdou Khafour a tax ñuy wax ndax moom dafa ñëw yokk rek yokk yooyu nag def na ko bu baax wax dëgg yàlla ndax caari gee tey ñuy gàmmu gii def na fa daara alxuraan boo xam ne bu mag te laajul état dara moom jomam lay demee ak liggéey day liggéey nag mooy li nga wax rek day liggéey fi waajuram di Sëriñ Abdou Khafour tegoon tànkam fa la ko teg day liggéey muy fonk alxuraanul karim fonk xasida yi maanaam li ko waajuram bàyyee waaw kay ñu ñëw nag léegi ci bés bi nga xam ne moom la ñu dëgmal muy li ñu fi dajale tey muy gàmmuk Thiary Mbawar xanaa ñëw rek ci woote bi ak soññ gu ñu war a soññ taalibe yi ni ñu war a ñëw